auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim tey jii di vendredi 7 février 2025 ñu fas yéenee teewlu waxtaanu Serigne Sam Mbaye fii si Touba Ngaye Mékhé. adduna bi bees tàq lépp bees jër fekk fi leen gënal fekk fi la gën ci ñoom fekk fi la dal seen xel fekk fi jàmm fekk fi lépp mu lépp ba adduna màggat mu ñëw fekk fi lu mu soof danger bi tax képp ku am xel nelawatoo dëkk dëmmal doomu aadama yi ñëpp aajowoo seetaat xel mu dellu gannaaw aajowoo ay leçon yu dëgg yu tegu ci dëgg te am njëriñ mu gànnaayoo ko leçon yoo xam ne day yee xel yi lëngal itte yi dekkal li dee woon teg ko ci yoon wu jub woo xam ne ku ca jaar boo ko rëcc ëllëg doomu aadama war a yëkkatiku ba ca kaw njolaxtan la sëpp adduna bi nga xam ne daf koy fekk muy matérialisme rek nit ñi njëriñ bu teewul lu ñu mënul la teg seen loxo jaralu leen dara doomu aadama mel ne dañ leen a xabtal ci li leen di lor ëllëg mel ne ku jóge ci kaw njolaxtanal doj xalandaay wut ci suuf adduna nekk diggante ragal tiit ak yaakaar ñaar yëpp teguñu ko ci lenn loo xam ne fondement la ànd ak xër boo xam ne jéggi na dayo ñu fàtte lan mooy saasu dëgg ji ak dund ci adduna lan mooy saasam lan mooy réalité am ñu fàtte ko bu yàgg doomu adama jàng nature bi ba mokkal ko xam régal yi ñu ko réussir di naaw si jaww ji di dem ca weer wa di xotti biiru nit dindi jàngoro ji nekk fii di janloog lay xew ca Amérique lay xew ca Texas di dégg la ñuy wax fexe ba mën a jëfandiku ci doomu aadama mu mel ne leen gënal noonu ñu notee suuf si noté ko nit ñi noté ko jaww ji noté ko géej gi xam li ci nekk lépp mu di njàmbaar ak itte yoo xam ne jëmee nañu ko ca la leen ko jaral li teew ba àgg foofu waaye liy nag seen bëkkan seenu njàmbaar yi mu ci lii tax adduna bi neex a dëkk jàmm kese am ci nit ñi nekk ci yoon woo xam ne buñ ci jógee ëllëg buñ ko réussir te texe bu leen xam-xam mën a may ci adduna jub mën na leen a may di ko ëpp fuuf ëllëg ñu sàggane loolu adduna bi kon toll ci li arab di wax adduna mooy li tubaab di wax crise boo xam ne du crise spirituelle sax rek mais crise métaphysique la nit ñi mbirum baatin mbirum leeru yàlla mbirum yërmande yàlla ñàkk nga faale yemuñu ca ndax matoo bii ñu gis adduna da ngay nekk ca gannaawam loolu foofu la crise bi toll lay xew ëllëg gannaaw bu nit ci deewee suñu yoon ndax dara nga ca gannaaw dund bii wala dara nekk fa suñu yoon nit bu dundatul jaar-jaar yi mu war a jaar la fay xew la koy waral suñu yoon daal di doy waar lool kon li shaa'ir bi li poète bi waxoon ne dana dikk fekk adduna bu màggat bu ràpp mu dëkkee ko ràppam yi du mu lor te mu jàpp ne moo ñu jëriñ dal di ñëw ku nekk xam na ne adduna li ci wéy ak li ci def sore nañu lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mab'asi wa qiyaamu saa'ati haakaza jamono ji ma ñëwee ci adduna ci doom yónni ma ak adduna bi dund ba fi mu toll bi may ñëw ak li ci def ñu ñaari baaraam ñu ci gën téye
rek la ñu sutantee mu génn benn gis waxtu takkusaani suuf jant bi waaj a xonq mu ne gis ngeen fi jant bi toll ñu ne ko waaw mu ne li def ci mu so ak li mu weesu ba mu fenkee ba léegi mu ngi mel ne adduna ba mu tàmbalee ba léegi fi mu toll fii mu nekk ak li ci des noonu lay ëppante rek xam nga ne adduna suuf si ba mu amee léegi ay milliards yi at ñu dund ba mu ci amee ak léegi di ay centaine milliers at ba bëcc doomu aadama yi dëkk ak léegi mu mat ay junni at ñuy dem ba doomu aadama ñu ci dëkkoon dugal bëtiku du soppiku ci ak dundam suñu borom tàmbalee ci ba humanité nekkee ci enfance am ci ndawam ñu di leen indil naka jekk diine bi d'accord ak seen xel tolloog seen civilisation ak seen itte waxtu boo xam ne weesu na marxala boobu mu indi beneen yonent bu indi jeneen diine ju gën a mat ci ni doomu aadama mate ñu gën a mate ci kooku ñu amee expérience ni mu yàggee ni mu toppatoo xam-xam ba ci mu àgg ba ba di agsi ci diine l'islam mu gën a mat ci diine yi ñi nga xamee ne état bi enseignement primaire mu tolloog le judaïsme enseignement secondaire tolloog christianisme ba ci enseignement supérieur tolloog l'islam nga xam ne doomu aadama àgg na ci maturité ba ñu indil ko diine joo xam ne ba féet nit a ngi ci suuf di dox du ko weesu bi du mentalité du civilisation du dara alquran rawe science ay millénaires yi siècle yoo xam ne fu ñu toll di découvrir ay réalités yoo xam ne daanu ko waxtaane bu ci kanamee nit nag ba ñu ko tuddee sàqale moom ak jinne ngir seen mën-mën bu bari seen itte ca la ñu bëgg seen xel mu rëy ca la leen ko jaral ba ñu tuddee leen ñaari ne ndig ji bopp yi ñoom nit ak jinne bu ñu daj nit ñoom ñaar di soppoorloo ci suuf si mu di lu baax ak lu bon mu di lu bëgg lu dëng mu di lu neex ak lu naqari mu di lu mu doon nit jub gi gën a mat nit ñi gën koo topp am ci seen wet ñeneen ñoo xam ne na la dëgg jooy mate na la pexe yay baree na la itte jooy mate ci yàq rek wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum waaye wa in ata'tumuhum innakum la mushrikuuna suñu borom nee na seytaane yi mu sàkk ñu leen ci suuf si ñu fekk fi nit ñi te seen itte du lu dul réeral ci texee duñ ko ëllëg dañuy sax ñu lëkkoon ñoom ci nit ñi ay xalaat yu xóot yu ñaaw yoo xam ne nit ki ko xamul daf koy jàppee lu dëng wala lu yàq xelam ba indi ko sikk sàkka fekk dara di ca dëgg bu ngeen leen toppee nag innakum la mushrikuuna nit ci man-manam du bari ndax nit bi mu njëkkee wàcc ci suuf muy aadama keroog nañu indi xam-xam ak yar ñoom ñaar bi war a ànd ba faw buñ tàggoo rek sikk am bu xam-xam kese demee ñu wacc fële yar nit mu di seytaane rek soo xam ne lu bon lay fexe te day bari kàttan bu ak yar matee ñu wacc xam-xam gannaaw nit mu di benn borom benn bët parce que boo xam ne genn wet rek lay gisee wala muy jumbo ñu dem nag ba doomu aadama def toor wu mag moo di wacc fële ab yar wacc fële ngëm topp xam-xam ba yàlla may ko kàttan ñu ma doon waxtaane léegi ñu not géej gi not jéeri yi not jaww ji not kaw ak suuf ci déy suñu borom nga xam ne boo sëkk woon adduna ci lu matul junni at sëkk ko léegi nga gis ne doomu aadama yi soppi ko nañ ci zahir ak ci baatin soppi ko nañ ci seen melo seen dund soppi ko ci seeni kanam soppi ko ci seeni yére lépp di tekkale ak jeng jëm ci fay lore ak fàtte fay jëriñe yàqu-yàqu yu bari lool bu feeñal dorog gën a xir ci sàngara feeñal wure feeñal xeeti jëfandiku yoo xam ne yi day delloo nit te daraja ja ko yàlla tegoon daf koy delloo bu mu gën a suufe muy laqad xalaqna l-insaana fi ahsani taqwiimin summa radadnaahu asfala saafiliina bind na nit
ca bindin ba gën a rafet nga xam ne doomu aadama bu ko yàlla bindee lépp lu mu bind sàkk na ca loola def ci doomu aadama mu boole melaw malaayika ak melaw baahima ak melaw woo xam ne kenn fekk ci moom rek moo ko yeyoo moo ko wéetoo nga xam ne mën naa dem ba mel ni malaayika yi ci jege boromam mën naa dem ba gën a xam naat mu yàlla malaayika yi waaye mën naa dellu gannaaw itam ba mu xaj gën ko mbaam ko gën ko lépp gën ko ñoom su ma def dinaa asfala saafiliina ci yàqu-yàqu yi mën bu ko toppee nit di waddoo waddiin ñu dettul boo xam ne du waddiinu lislaam waxin woo xam ne du waxinu lislaam te lislaam ñëw réglé dundam gépp na muy doxe na muy waxe na muy dajee ci ay moroomam la muy jëflante ñoom xam leen war a teg la muy lekk la muy bàyyi la muy sol loolu lépp ñu sànni ko fële wax ju ñaaw moo xam saaga la moo xam xaste la moo xam jëw moo xam rambaaj lamiñ bi daal di tekki ko ndax amatul lu ko tënk ndax ragal yàlla rek ko mën a tënk jëf ju ñaaw daa cër yi nga xam ne cër bu ci nekk yomal xiyaam da ngay wax te cër bu ci nekk ñu ngi koy faral di waxe bunt def caa ubbi ko ba ci xol xam ne jëf ji muy jëf jëpp day jeexital ci xol daf ciy indi ay tâche yu lëndëm lu loxo jëf lu tànk jëf lu lamiñ wax lu bët xool lu nopp dégg lépp day marqué yi ci xol bu xol bu ko du fóot day mujj dand fi mu nekk ñu seetatuñu li ñuy lekk seetatuñu li ñuy sol seetatuñu li ñuy wax ak na ñuy waxe seetatuñu li ñuy jëf di wax lu amul di wuruj di war di jëw di rambaaj di reetaan ku ñu yaakaar ne ñoo la tane defe na ñoo gën ñëpp lépp di lu am lu nga tere naka noonu lekk alali sa morom jaam ci loo xam ne seddul xolam moo xam da nga carte moom ba dàq ko lekk ko waaw wala da nga koo lekk naax saayal ko bañ ko fay wala da nga koo nax wax ko lu amul ba mu jox la loo xam ne bu yoon loo nga ko wax du la ko jox wala nga melowoo xam ne dañ la teg ku baax bu ne kii waaye yàlla la naa ko jox sama alal bi ngir yàlla fekk ni nga wane meluloo ni di ay war ba ci aada yoo xam ne day tax nit ñi di lekk lu leen lewul warugar yi ñuy joxe téeméer di laaj junni wala ngay laaj ñaari junni riba la te aada woo nañ ko ba defee ne ñu ko bàyyi ba jigéen ñi fasatuñ ko yéene bàyyi ndax ragal seeni morom ak ragal ku leen ŋàññ wala ku leen xeeb wala ku leen yàpp te la ñuy daw day fa ñuy daanu jee ko yées mébét mu gudd ba lépp fi du jóg mukk ba lépp fi du jóg mukk di mébét mu jëm ay at xam ne mooy li seytaane gën a bëgg ngir dee man laa bett rek nga fàtte dee nag ba faw ba booleetoo ko ci say mbir mu ne day li kulli jëndin masraf jëmm ju ne daañu waxtu bu mu xóot ñu suul la ci suuf xamuloo ban bis lay doon xamuloo kañ la te dee moomu bokk na ci li gën a mën a mat a ittewoo gën a mat a fàttaliku sallallahu alayhi wa sallam bu mu ma see tagg nit ci ragal yàlla ak farlu ak jaamu danañ laaj ndax naka ngeen ko fekk ci fàttaliku dee buñ ko ne buñ dégg nga di ko faral di fàttaliku dee mu ne fa ngeen ko teg ñëwu fa waaye buñ ko ne kooku day dee du jóg ci xelam du jóg ci lamiñam mu ne waa jàngoor mu ne dee day tàmm nañ ko ba duutuñu tiital liñ ca jaare bu la tax mais waxtanu dee
waxtu ruu di génn ci yaram mboolem pepp bu nekk ci yaram bi moo xam yàpp la wala deret la wala yax wala yëq wala yu pepp bu ci nekk dana xarte loo xam ne bu doon ci nit ku tollul foofa bu ñu ko tegee rek du ko àttan benn pepp bu ci nekk waxuma laa nag mboolem yaram yëpp di xarte loo xam ne dara mënu ko dëkk ci àdduna lu dul ci ne ci sukuraat te mënu ko du ko dëkk ngir sagoom bu dee métitu bi bu yemoon ci loolu rek day sëkk musiba mu ne métitu bi bu yemoon ci loolu rek day sëkk musiba ci jëmm ji nga xam ne dafa tëdd ruuxam gi di tàggoo di génn ci moom te dootu dellu si malaaka ni muy jàkkaar lool ñu rocc ruux bi aw meloom ni ko jàkk rek doy na mbugal ci tiitaange joo xam ne bu dee doon ñaar wala ñett dana dee junni yoon foofu nga xam ngeen ne junne sax bu la fas yéenee def lu bon boo ko gisee boo ko jógee dootoo doon nit boo jommee te junne bi gisee malaayika jombi rawatina nag malaayika ñi nga xam ne dañ koo xaroo ngir mbugal mu waaje la gën a raglu ci jëmmam ca lam am teewoo ko ci kanamu doomu aadama ji tàggoo di génn àdduna mu jànloog melo yu jëf yu ñaaw yi nag li melow malaayika mi raglu jëf yu ñaaw yoo ko gën a raglu jëf yi mu jëfoon yépp day teew ci kanamam dox digganteem ak leeru yàlla dox digganteem ak lëndëm kàttanu yàlla ak yërmandeem safaraw teqli koy dal di tàkk xam nga ne boo dëkkoon ci béréb xamuloo lu dul béréb boobu li nga bëgg ñëpp fi la nekk ak ñi nga bëgg ñëpp ak ñi la gën a bëgg ñëpp nga xëy di tàggoo ñoom te dootoo leen gisati mukk dana nekk naqar ci yow moo xam ne ak tiis dina doy waar mu ne génne àddinaa ko raw àddina bi nga nekkoon nga xam ne xamuloo lu dul moom sa lépp min ko say bët say nopp say cër lépp min àddina li nga amoon lépp ne fi nga di tàggoo yooyu ne wan ko gannaaw bàyyi ko fi dara gën koo tiis xam ngeen ne ñaari nit bu ñu amoon kenn ku nekk junni kenn ki ñu fab ci junneem bi ñetti téeméer kii ñu fab ci junneem bi juróom-ñetti téeméer xam ngeen ne kii ñàkk juróom-ñetti téeméer ci junneem bi moo ëpp naqar ki ci ñàkk ñetti téeméer rawatina nag kii ñu fab junneem bépp jël ci ko si moom ngeen xam ne ko nit ci lu mu gën a amee bànneex ci adduna lu mu gën a bari lee ci adduna lu mu gën a bari ay soppee ak lu mu bëgg ci adduna bis bu koy tàggu te dootu ko gisati mukk dana doy naqar dana doy tiis dana doy fitna nga jëm ci béréb boo mii nag béréb bu rek boo xam lu fa nekk lu mu doon xam nga ne loolu day ñu doy waar la mu def ci liy metti sukuraat di ko yàggal bàkkaar jël na dox bi muy dox sa diggante ak yërmande yàlla ak leer ak yërmande malaayika muy jël si sarwu bi waaye yan bu diis lay doon xam nga ne ki yenu juróom-ñetti kilo ki yenu ñaar kilo ko gën a diis kon ñaar ñi bokk di génn àdduna ki gën a bari bàkkaar moo gën a diis dana bëgg a yenniku te du yenniku mukk yenn bu takk ci boppam lay doon du ko yenniku mukk ba saa taxaw kon doomu aadama bi war ne xalaat xarte yooyu nga xam ne molécule bu nekk ci yaramam mu ngi koy xar nga xam ne benn nit attanu ko yaramam bi def ko mu boole koog malaayka mu muy jan lool ak melaw mu mel ak jëfam yu ñaaw yooyu bi mu mel ak teqliko yooyu muy teqliko bi mu bëggoon lépp laa xayra xayrun baadahu naaru wala charrun bi charrin baadahu ljannatu la nee na bépp bànneex gépp xéewal gépp teraang
bu mu doon joo xam ne safaraa koy mujj day bañ rek safara ñëw tegu ca du bànneex du am du mbëg waaye wépp tiis wépp naqar bépp coono bépp métit boo xam ne àjjanaa cay tegu du métit du coono du naqar doomu aadama bi waxtu woo xamee ni mu ngi tëdd ci lal bi muy génnee àdduna lal bi muy faatoo dana fàtte bépp xéwal bu mas a am bépp teraanga bu mas a am dana rëccu lépp lu mu bànneexu woon ci àdduna dana rëccu lépp lu mu dëggoon ci àdduna dana rëccu lépp lu rafetoon mu jànloog moom ndax yooyu yëpp ay gaaf lay la mu gënoon a bëgg lay gën a sib la mu gënoon a bëgg ci àdduna lay gën a sib keroog ci diggante boobu day jànloog lalam bu rafet bi xam ne duutu ci tëddati mukk jànloog néegam bu rafet bi xam ne duutu ci dugg ñëpp daf ko fiy woon gannaaw te mu dugg biir suuf xaritam yooyu doomam yooyu soxnaam yooyu yëpp day tàggoo ñoom ba faaw lépp lay woon gannaaw bu keroogee lépp lu mu defoon lu dul jaamu yàlla rek dana ko rëccu li ñëwati gën a metti guddi bi njëkk bi doomu aadama njëkk fanaan ci bàmmeel guddi bi njëkk ci bàmmeel dara melul ne moom dara amul dara lu mel ne moom ku ko dul xalaat loola neex defal waaye faaw nga jaari set foo mën a jaar danga ci jaari doomu aadama bu nekk reer làmb lalam fas yéene nelaw nga làmb sa kanam dajule lu dul kóosu bàmmeel nga làmb sa gannaaw dajule lu dul kóosu bàmmeel dootoo lekk lu dul daani malaayika doo naan lu dul daani malaayika li nga defoon lépp lañuy seet bu ñu ne bindal fi nga jaaroon toro ba nga juddoo ba bi nga duggee fii nga ne aw ma xalima ñu ne la sa baaraam bii mooy sa xalima aw ma daa ñu ne sa gémmiñ gi sa tasiti mooy sa xalima nga ne aw ma këyit bi ma bind ñi sa càngaay bi mooy sa këyit nga bind keroog bi nga ne bi nga juddoo daanu ci suuf ne bee nga bind la tàmbalee foofa ba keroog di sa roo gi génnee lépp da nga ko bind bu wax mbirum mbugalu bàmmeel yàlla na ko yàlla umpaleel li ma waxoon lépp du dara ci kanam mbugalum bàmmeel yàlla na ci yàlla musal jaam loolu moom dara jaru ko dara àddina jaru ko dara amul dara lu ko jar lu koy waral bàkkaar nag li nga xamee ne mbugal mooy saafaraam ni nga xamee ne ku lekk posen dee ni nga xamee ne posen noonu lay xëcce dee noonu la bàkkaar di xëcc mbugal ak xeetu bàkkaar wu mu doon ak xeetu mbugal yu muy xëcc du dañ loo tax ne nit ki kon li koy tax a mucc fii la koy sabab loo pexe yu bari yu nit am pexe yu muy wute xaalis pexe yu muy fexee ba am la mu bëgg bu ko fexee jub yàlla dimbali ko mu jub nit ki bu fexee ba fu muy jaar rek mu xam ko di dem ci béréb yoo xam ne daf koy dégg lu koy fàttali ëllëg ak lu koy delloo ci yàlla wattandiku li ñu tudde majaalisu shaqaawa mooy jataay yi nga xam ne jataay yi texee di la jataay bu lay fàttaloo yàlla di la fàttaloo sa ëllëg nga wattandiku ko wala nga di ko néewal kon pexe yooyu nga xam ne yàlla jox na ko doomu aadama lu mu bëgg lu mu doon rek am na pexe yoo xam ne moom la ko bëgg wuti bu fekkoon ne pexe yooyu yëpp jëmale na ko si jéem a jub ngir mucc ëllëg lu ma ko waxee rek yàlla dina ko dimbali mu mucc ndax lii la wut xaalis jaral li la wut jàmm jaral bu la ko jub jaralee nga danga jub bu te yar boppam de ndax àdduna bis bu ne bind bu tooy la lépp loolu gis nit def ko mu lor ko nga wattandiku ko ndax bu dee fi saasi la ko lor bu ëllëgee da nga ko wattandiku soo séenee lu lay lor ci àdduna lu mu doon nga daw boo séenee gaay nga daw soo séenee oto buy ñëw nga jàdd tali bi soo gisee safaraat doo ca dugal sa loxo
bu kër di tàkk nga génn noonu ngay wattoo sa yaram bii nga war a wattoo sa roo gi nga xam ne mooy yëg texee di ëllëg ak mbugal moo ko war a raw kon di dellu ci yàlla waxtu wu nekk di ko fàttaliku di jéggalu di tuub tey delloo sa xel te bañ a waru bañ a sàggan boo koy ne am njëriñ lu ko waxe woon rek béréb bi texe yi te mooy béréb bi turu yàlla yi béréb bi waare yi béréb bi jàng alquran yi ziyaare bàmmeel yi ziyaare nit ñi lay waar jàkka yi jàng alquran yépp xoolal ni ñu koy faral di waxee toujours rek dafa mel ne yëre yi ngay sol day léeg-léeg day tilim aajowoo raxas naka noonu la xol di aajowoo póot yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas am ku ñu wax Hanzala waxtaane nañ ko ci ay conférence yoon yu bari dafa duggoon ci marché bi ba mu séenee sidna Abubakar radiyallahu anhu dal na naafaqa Hanzala moom Hanzala ci boppam mooy wax naafaqa Hanzala daal naafeq la ne ko déedéet doo naafeq ne lu tax nga ne naafeq nga mu ni man dama gis bu ma toogee fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy waaree damay mel ne maa ngi jànloog àjjana jànloog safara ak arasa kursi waxtu woo xam ne jóge naa fi dem ci kër gi di coowoo jigéen ñi wala ma dem ci marché bi di waxaalee ko jënd dellu melaat beneen bu ko laajoon ci na Abubakar alayhi salaatu alayhi ridwanullahi te fekk yonent bi nekk fi dina ko tontu ci saasi waaye booba gannaaw yonent bi ngi fi dafa jàpp ci loxoom bañ àgg fekk rasulullah sallallahu alayhi wasallam toog mu ne ko nekk li nga ma waxoon wax ko yonent bi mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Hanzala li ngeen di mel di ngeen toogee fi man di ngeen ko mënoon a wéer mel noonu kon da ngeen di saafoonte malaayika yi waaye nag léeg-léeg rek ngeen di ko bari jataayoo ak man di bari yu mel noonu bu yàggee baax Hanzala moomu mu gën a topp loolu ba di saafoonte malaayika yi Imraan ibn Husayn bi mu déggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nattu day yëkkati jaan di dindi ciiraay yi dox digganteem ak boromam bu mu ñëwee te xam ne yàllaa ko teg ba bu muy jàllee kéemaani boromam Imraan tax ci loolu suñu borom di ko nattu ay mettit mu di ko nuyu bay jàlloog malaayika yi di nuyoo ak ñoom di joxanteeg ñoom loxo di dégg li ñuy wax benn bis benn taab dal ko bu metti muy ba mu yàgg ñu ne ko tànn naa loolu naa ko wéy waaye nag ni nga ma ñaanal ba su ma daanoo te suma awra du feeñ mu ne ko daan ñaanal nañ la ko noonu nga xam ne xol toujours day laaj ku ko xacc ku ko fóot ñu bari ci suufi yoon yi dañ daan def waxtu woo xam ne jaamu ñu yàlla xam ngeen ne doomu aadama day yokkat day dem ba tàyyi ba sonn ci jaamu yàlla bi bu ñu demee seeti ku ñuy wax Muhammad ibn Wasiq ci melaw ko yàlla melal ci ragal yàlla ak farlu ak jub bu ñu ko gisee rek daal di sawaraat ay semaine di jaamu yàlla te dootuñu noppalu ngeen xam ne kon jaxasoo ñu baax ni am na njëriñ lool te baax na lool ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw de waaye bu ñu dee daañu yeewu kon nga xam nit ñi nëpp nañ leen secret yëpp yi ñuy jëf yëpp la cay mujj ak la muy indi umpale nañ ko moo tax ñu ñeme yàlla waaye yàlla kenn mënu ko gay ne sax nit ñi dañ koo ragal waxuma la yàlla suñu borom tabaraka wa taala waaye nag bu ñu dee ba ñu ñori ciira yooyu nekkoon seen diggante xaqaaxiq yi ak réalité yi bu keroogee daañu yewwute goo xam ne dañu naan jar xam lépp waaye bu boobaa lu muy jëriñati bu keroogee mbootum alquran sax dana feeñ bu keroog bis boobaa benn secret doo ci nëbb ci nga xam ne ci loo xam ne jaam war na koo gis moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw rek waaye wallaay daañu yeewu bu ñu dee ku ci dee da nga yeewu mu ni yamutu l-mar'u ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma maata alayhi nit ca na mu dundee lay dee kon nag rafetalal li ngay dundee bu fekkente ne sa xol bi yëpp yaa ngi ko aj ci adduna yaa ngi ko aj ci leneen loo xam ne du yàlla du yonent bi du diine du lu lay jëriñ ëllëg melowoo sa xol bi melowoo ca la dee di fekk li gën a tax ñu gën a ragal deewu betteel moo di loolu le fekk na la ngay xalaat yu ñaaw te melowoo nga xam ne moo mujj ci sa xol daf ciy sax kon nag doomu aadama bu fekkee ne julli la te gëm na dëgg te fonk lislaam julli gi muy julli koor gi muy woor mën na am kàttan mën na dëgër ci moom ba image yooyu mucc ci xolam mu deewaale ko
kattanu ngëm ak leeru ngëm gi effacé ko waaye lu jafe lay doon kon nag njërmande yàlla ñu ngi ko gën a séenoo ci ki nga xam ne taxoo na noonu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam du wax mukk caaxaan te moo suñu borom nee na wa maa yantiqu anil hawaa du wax bakkanam du wax lenn lu amul te nee na nit ki ni mu dundee lay deewee kon nag lépp lu bëggul lépp melo boo xam ne bëgguloo dee fekk na ci na nga fexe ba dindi ko na nga fexe ba gaaw caa génn dañu ne na nga jëfal adduna booy jëfal adduna nañ ko jëfal te xalaat ni nga fi gàtt bi nga fi sax ni muy gàtte ci kam ni nga fi sax rek nañ ko jëfale adduna na nga jëfale àllaaxira ca kam na ngay saxal ci àllaaxira maanaam ni mu yàggee booy jëfal safara na nga jëfal safara maanaam booy mooy na gàttee ni nga xam ne buñ la dugaloon ci safara na nga fa mën a muñee yàggaayu muñ googu jëf ji na nga xatal itam jëf ji ba mu gàttee ni nga xam ne buñ la duggoon ci safara da nga ko mën a muñee noonu kon yaakaar naa ne dana gàtt lool gannaaw nag yamutu maru ala ma aasha alayhi nit ki ni mu dundee lay deexee ni mu deexee it lay dekkee melo wa mu deexee ci lay dekkee fekkonte ne ñu ko fekk bu ñuy dee ci lu dëng lu yàlla tere lu malaayika yi bañ lu yonent yi bañ lu nit ñu baax ñu bañ buy dekk gannaaw ci la dunde ba dee ja buy dekk it yomal xiyam ca noonu lay nekkee xam ngeen yomal xiyam day bu dekkee seen waajtaay mu ngi aju seen i jëf rek ak seen ngëm ñuy waaj ba taj ku leen gis dafa ne buur lañu wala ay yonent lañu seen leer yi di xotti asamaan si ñii boole lëndëm ak salte ak tilim ak rafle ak xiif ak mar ak jaaxle ak tiit bis boobu nag fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun suñu borom mi la léegi nag ñori naa lii la muuroon sa bëti xol yi ba gisatuloo tey jii de yaa ngi gis fu nekk yaa ngi gis lu nekk sa gis-gis bi yéen fekk say jëf say wax fa nga jëm fa nga jóge la nga jëfoon la la indi ci lépp yaa ngi jànloog moom iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban bu keroogee ndax xolu doomu aadama bi téere la boo xam ne sekkal yi yëpp suñu borom bind na ko ci waaye nag lii ñuy wax maanaam li tubaab yi wax attache terrestre yi mooy tax du ko mën a gis attache terrestre yi mooy sa nopp yi déglu mbiri adduna nga di ko dégg sa la ñuy wax mbiri adduna sa biir bi ngay lekk ñamu adduna ak yi nga xam ne moo la taxal ci adduna bi yëpp mooy tax amuloo woyafu détaché ci adduna bi ba dem ci malakoot mooy tax yooyu yëpp doo ko moo tax téere bi nga xam ne moom lañ tënk ci sa xol nga xam ne li nga jëf lépp lu nga ñu bind ci ak li nga war a am lépp doo ko mën a lire bu yemal xiyaamee téere boobu day firiku ndax dañuy dindi sa kiiraay yooyu yëpp mooy fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun bu ñu nee nag iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban bu keroog nga xam ne loolu lépp umtalee ci dara dañ ne la léegi sa téere bii nga xam ne mooy sa registre bi nga xam ne sa lépp a ngi ci jàngal ko sa bopp lépp di dégg tey yaay sa comptable bopp bi nga defoon lépp xam nga ko القرآن يقول فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى képp koo xam ne bew nga te bew mooy jéggi dayoo mooy weesu fañ la yem loo woon sa bët te yëngoo ko ci xool sa nopp te yëngoo ko ci dégg sàmmuloo sa gémmiñ li ngay lekk sa lamiñ wi sàmmuloo li nga ciy wax li ngay bàyyi sa loxo yi li nga ciy jëf seetuloo ko sa tànk yi fa nga ciy jëm yëpp seetuloo ci dara mooy taxaa kooku nga xam ne jéggi na la beew na wa aasaral xayaata dunya mu jiital dundu addunaam bii ci dundu alaxiraam bu jógee bu xëyee mu ngi seet rek lu mu jëriñoo ci adduna bi lu muy am def ko ci poosam lu muy lekk lu muy sol fu muy tëdd na muy dajeeg nit ñi ba gën leen rafet mu fakkoon addunaam teg ko ci kaw alaxiraam jiital ko kooku alquran nee na fa inna al jahima hiya al mawa jahim safara wu tàng xam ngeen ne safara juróom-ñetti bunt la jahannama laza utama sair jahim saqar hawiya kon xam ngeen ne jahim saqar ak hawiya rek ko féete kaw kooku nga xam ne fat na addunaam teg ci kaw alaxiraam di dund baahima moo di bu xiifee fexelum lekk bu maree fexelum naan bu sonnee fexe noppalu bu gëmeentoo fexe nelaw bu raflee wut lu mu sol loolu dong ngay ittey addunaam mbiru alaxira moom yoonam ñëw ca kooku mooy wa aasaral xayaata dunya kooku day fa inna al-jahiima hiya al-ma'wa waaye wa ammaa man xaafa maqaama rabbihi wa nahaa nafsa anil hawaa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa safaanu kooku nag mooy ki nga xam ne ragal na taxawaay ëllëg ci kanamu boroomam xeex ak bakkanam ak bànneexam ba not ko wala mu not ko ci anam yu bari wala mu not ko ci lu bari li kem kàttanam kooku moom àjjana rek fa inna al-jannata hiya al-ma'wa doomu aadama bi kon dafa war a farlu ci jëf
ndax ngëm ak jëf rek mooy ñaar yi nga xam ne mooy xettali doomu aadama ëllëg te jëf ji ñu fas ko yéenee sellal te bu mu xeeb kenn képp ku mu gis na jàpp ne kooku ko gën ndax xamuloo ci looy mujj ëllëg nit nag bu xamul ak mujjam te xamul ni muy mujj ji war naa xam ne gënadul kenn ki gën mooy ki mucc ëllëg ñeneen ñi ci def ñàkk a mucc kooku rek moo mën a gën ëllëg waaye ngi def te suñu borom ku mat a ragal la ndax moo mën ku nekk na muy fexee suñu borom ku bari pexe la ci buñ doon wax waxi wala ni ñu ko mën a waxee rek yuliju layla fi nahaar wa yuliju nahaara fi layli yuxrijul hayya mina l-mayyiti wa yuxrijul mayyita mina l-hayyi suñu borom dana dugal guddi ci biir lëndëm maanaam dana dugal leer ci biiru lëndëm mooy dana dugal ak njëggalam ci biir bàkkaar wa yuliju nahaara fi layli dana dugal itam mbugalam ci biir ak topp ci waa ji sellal ni dina génne ndund ci biir ndee di génne ndee ci biir ngënd sa mbokk mi nga dajeel xamuloo yaa moom ku gën toroxlul ci kanamam te nga jébbal mbir yi borom muy suñu borom tabaraka wa taala ndax xamuloo la suñu borom xas ba bind ci registre am ba te du ko far mukk te xamuloo lu mu doon xamuloo sa jàmm la xamuloo sa ay la na nga sopp mboolem képp ku gën na nga ko sopp ngir yàlla lu am daraja la lu am doole la te nga leen doomu aadama yi jullit ñëpp ak doomu aadama yëpp na nga leen fegal sa ay na nga leen yéene lu baax na nga leen fegal sa ay loxo bul dóor nit bul xaaj nit bul yàq daray nit na nga leen fegal sa ayu lamiñ bul xaste bul jëw bul saaga bul rambaaj bul yàqal nit bul yàq deru nit bul yàqal nit ci keneen koo xam ne kii war na am njëriñ war na jub ak moom nga dem ci yàq boo mun la rafetal na nga bàyyi sa xol bi itam na nga fegal ayu xol bi na nga ko fegal itam jullit ñëpp bul yéene kenn lu bon bul yéene kenn lu ñaaw yéene jullit ñëpp lu baax yéene dundeef ñëpp lu rafet ak lu baax sa tànk bi itam ayam na nga ko fegal jullit ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisanihi jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci loxoom mucc ci lamiñam wal muminu man aminahu naas ala dimaihim wa amwalihim ki gëm yàlla dëgg mooy ki nga xam ne nit ñi doyloo nañ ko ci seen alal wóolu nañ ko ci seen alal wóolu nañ ko ci seen yaram wóolu nañ ko ci seen deret na nga wattandiku mbébét yu bari bokk na ci li alak nit ak ñiigal bu ëllëgee mooy remettre le au lendemain rek bu subaa wala bu ma amee jot wala bu beneen yoon naa def nangam xamuloo fan la dee di jógee bu ko di def lépp loo mën a def dañ naan kun ibna waxtika nekkal doomu sa jamono maanaam fi nga toll rek def li nga war a def rek te buñ nekkee dara ëllëg boo bañee dee bett la boo bañee musiba dal la na nga fexe ba foo toll rek yaa ngi ci li nga war a nekk te ngay góorgóorlu bul nekkee dara ëllëg ndax ëllëg yàlla te xamul kenn xamul lu muy indi xamuloo da ngay fekk ëllëg wala déet da nga di ko muñal dara adduna gii nag waxtu woo xam ne nit kaa ngi koy génn lu décevant la déception bu rëy lu bett nit ki mbett mu naqari mu ñaaw lay doon waxtu woo xamee ne nit ki mu ngi foofu muy génne adduna dana ko soof bu boobaa la cooftal adduna ak ñaawam ak ñàkk solom ak bonam ak xetam waxtu woowu la koy yëg waaye fekk na weesu na xam naa ne lu yàgg-yàgg ana ku mën a fàtte yàlla ak ëllëg ñetti ñi duñ ko fàtte de mukk duñ ko fàtte mukk ñetti ñaan aji feebar bi feebaru ndee nga xam ne defatul xelam ci adduna xam na ne kuy xëy la wala kuy gont kooku de du fàtte mukk boromam ak la ca kanam jëm di ñu suul ba dëgg malaayika yi ak si yëkkati ko ba dij ko munkar ak nakiir ak seen melo yooyu yàlla nu ko yàlla umpale nga xam ne seen bëñ yi la ñuy xottee asab tabaxi suuf ba ak si ci yow seen kàddu yi dafa mel ne dënn seen bët yi buñ la xoolee ba mel ne melax di dugg sa bët bu keroog ñooñu buñ la dijee ba di la laaj doo fàtte sa borom ku fàtte boromam su kooku bokku ci moom itam ñetteel bi keroog bu ñu ëffee ak ñaareel bu subi ba doomu aadama yi palet ci seen i bàmmeel mel ne doomu njëriñ yooyu palet sëllatiku bu keroogee itam képp koo xam ne génn nga sa bàmmeel ba fàtte mukk sa borom ku ko mën a fàtte yow doo ko fàtte da xew fi xel sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha daf ko mas ne mu ndax yéen nit yàlla ñi dëgg da ngeen fàttaliku seen waa kër maanaam seen soxna ak seen doom ak yooyu ëllëg mu ne ko daana fàttaliku kay bu dee si ñetti béréb bi moom dana am yoo xam ne daañu fa jaar kenn du tal kenn ñetti béréb yooyu jan la waxtu wi téere wadd xam nga boo sa téere ci sa ndeyjoor lay wadd wala ci sa gannaaw dafa tiit moo xam ne doo fàttaliku kenn doo ko tal waxtu woo xam ne ñu ngi teg balance yi ñuy peese jëkk ci jàng ñi
ñi nga amee borom xaq yi taxawu la te xamagoo da nga boo fayee xaq yi da nga dese dara wala déet xamagoo li nga def ci lu bon mooy gën a diis li nga def ci lu baax wala déet xamagoo sax am nga dara ci lu baax jëf nga génn jëf ji yàlla nga wala déet diggante boobu de fàttali kenn bopp rek naka noonu waxtu boo xam ne xam nañu siraat gàcc ko ci jéggi jahannama jaam ñi war koo jéggi ngir dem seeni kër foofu it kenn fàttaliku kenn kon nag jaam bi nay fàttaliku tey ñaan suñu borom ak njëggal inna rahmatullahi qaribun minal muhsinina yàlla yërmandeem lu yaatu la waaye lu jege ñii di jëf ji rafet la da ngay ñaan di toroxlu ci kanamu suñu borom mu jëf leen te ñun ci ngëneelam te bañ a jëf leen te ñun ci maandoo ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na man sax ak Isa ibnu Maryam bu nu suñu borom jàppee suñu jëf lakkanu bu nu seetee faw mu mbugal ñu kon nag rawatina keneen kon suñu borom kon ngëneelam képp ku mu yërëm ngëneelam lay jëf leen tegee waaye maandoom gi boo defee nii ma def la lii bu ko jëf leen tegee rek nga yàqu te xam ngeen bàkkaar yi yonent yi ni mu demee jëf ju baax la ci ñun waaye ñoom kawe giñ kawe jege giñ jege yàlla moo tax ñu di leen ko jàppe bokk na ci yi muccal nit bokk na ci yi tax nit am bénéfice bu bari bokk na ci yi tax ñuy ñee nit ëllëg muñ ndax muñ jët mooy genn wàllu diine muñ musiba yi la yàlla teg te bu ko teg bu def lu mel ni mbindeef la ko teg muñ balaa yi bu la dalee muñ ñaar la muñ ci xéewal ak muñ ci musiba muñ ci musiba mooy nga xam ne yàlla la ko teg nga muñ ko te dana ko dindi bu soobee yàlla nga gëm ne gannaaw jullit nga lii mu la teg dafay sippi say bàkkaar rek wala muy yëkkati sa daraja nga xam ne looloo tax moo xam ñàkk bu mu la teg ci adduna la wala feebar wala wéet wala ñàkk am li nga la gënal nga di ko wut mu tële loolu lépp suñu borom dana ko nattoo jaamam bu la ko tegee mu wóor na ne la nga koy jëndee ko gën da nga ko muñ waaye boo defee ne benn bindee fa la ko teg wala nga ñaanti wala nga wax judul noonu day amatoo dara lu métti musiba moom ñu la teg ak mbugal ma ci dukki ci bàkkaar bi dootoo am leneen gannaaw nag yàlla teg na la ko te xamuloo lu mu ci namm nga muñ ndax ahli balaa laysa lahum misaan wa laysa yushrikum diiwaan ñi nga xam ne su borom teg na leen balaa fii mu musiba muy dañoo làggi wala dañoo pat wala dañoo gumba wala dañoo lafañ wala dañoo amul li ñu bëgg wala dañoo ñàkk wala dañoo wéradi bu ëllëgee muñ googu ñu muñ yool boobu buñ leen koy fay kenn du ko peese kenn du ko natt kenn du ko meetare kenn du ko wàññi dañu koy jóor rek na mu gën a baree bu keroogee képp koo xam ne amoon nga appui fii ci adduna wala amoon nga la nga bëggoon da nga ne aka neexoon bi ma nee ci adduna sama yaram nit ñi di ko siso ba mu defi morso te ma am li ñuy am ñu ne waqila in xadara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari naada munaad wa kabara waral jawaab al gumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajabu ajmain wa yumarun lil jinaani musriin bi yuqaal lahum udxulul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna nee bu keroogee bis penc ba jaam ñëpp daje ba doomu aadama yi jànkonteeg fitna ak coono ak naqar ak tiis ak njàqareeg jaaxle suñu borom gën a yebal yéene kat bu yëkkati baatam ca kaw di woo ana ñi daan liggéeyal jullit ñi ana ñi yàlla tegoon lu tiis ñu muñ ko bu ñëwee ne noo ngi nii ñu leen aywa aw leen yoonu àjjana duñ fekke musiba yu métti yu bari yëpp duñ ko fekke kon doomu aadama nga ne ko doy muy xalaat mu jëm ci ñu muy bokk bu ëllëgee lu muy mujjee ndax moom ñii ceeña texe la wala lan la jar na bañ a melawati de muy xalaat li ko tàmbalee ci ba mu juddoo ba bi mu fiy jóge dundam deem mu di ko xalaat laaj ko bàmmeel xisaab bu keroogee taxaw ci kanamu yàlla ñuy seet ay jëfam bokk na ci li gën a tiis ci mbir yi te moo tax di ko waru baaxul de ak lépp lu mën a war doomu aadama lépp lu mën a jox doomu aadama yaakaar mën na war mën na nekk ci biir bépp xéewal bu doomu aadama am ci adduna mbugal mën na ne ci biir moo xam nag na mu koy fekk yaa ayyuhan naas inna wa'dallahi haqq falaa taxurrannakum al-hayaatu dunya wa laa yaxurrannakum billahi al-gharuur inna ash-shaytaana lakum aduwwun fattaxiduuhu aduwwan innamaa yad'uu hizbahu liyakuunu min ashaabi as-sa'iir allaziina kafaruu lahum azaabun shadiid suñu borom ci boppam mooy wax jaam ñi yaa ayyuhan naas yéen nit ñëpp ne leen wóor ne inna wa'dallahi haqq yàlla lim déeli dana am de li mu wax dana ñëw de ñu naan wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fasbir inna wa'dallahi haqqun soo mën a gis rek muñal li yàlla wax du dañ mukk bis dana ñëw de
mu ne falaa taxurrannakum al-hayaatu dunya wa laa yaxurrannakum billaahi al-gharuur bu leen dund adduna gi war mukk te bu leen seytaane war seytaane kat seen noonu la seytaane dong la suñu borom ne doomu aadama yi seen noonu la na ngeen ko jàppee noonu bu keneen seytaane dong la ne nan ko noonoo fattaxisuuhu aduwwan innamaa yad'uu hizbahu liyakuunu min ashaabi sa'iir ndax ñi mu àndal daal jëmewu leen lu dul ci bërëb bu bon ba moo di safara rek sori ci adduna nag dana waral texee di ak jublu adduna gi jox ko sa lépp sa yitte yëpp nga jëmale ko ci bokk na ci lii wowal xol dal bokk na ci lii wowal xol borom ci mel noonu nga xam ne yitteem yëpp ci adduna dong la jublu du mos mukk bànneexu gëm yàlla du mos mukk bànneexu jaamu yàlla waa di dugg ci xolam toujours ma di faral di wax ne julli ñaari rakka dem rété dellu si ñaari yoon ko gën a yomb loolu moo tax ñu ne mina naas man yamut nisfu wala yamut nisfu al axar am na ci nit ñi koo xam ne buñ ko fitnaaloon ba rey genn wàll gi dee gi ci des di dund du tax mu jaaj du tax mu dellu si mukk ci yàq borom xol bu dee ngoog ak xër bi moo tax ñu ne walaw kaana libni aadama waadiyaani min dahabin labtaxaa lahumaa saalisan falaa yamla'u jawfa ibni aadama illa turaab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama xër bi mu xër buñ ko joxoon ñaari xuri wurus mu sàkk bu ko ñetteel mu ne daal doomu aadama moom biiram bi dara feesu ko lu dul suuf mu dee rek ñu suul ko mooy gàttal ay mébétam waaye leneen doyu amul dara loo xam ne fees na bëtam ci àdduna ci njëriñ ak ci alal ak ci daraja